salaamaaleykum salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi noo ngi leen di ziyaara yéen ñépp, sëñ Babacar, sëñ Moussa Sall, sëñ Mor sama sëriñ ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen bëggee, di leen jéggalu bu baax itam gëj a jokkoo bi, yitte yi rek ak ragal koor ragal xiif. maam Faama Ngom, yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar bu baax, di leen jéggalu, di leen balu àq. waa jàpp na ma kay sa waay gis nga de fi mu ne ni moom kenn xamatul li may nuru waaye noonu la yàggatul dara insha allah. ñu leen di ziyaare bu baax. bëggoon a waxtaan nag tey ci loo xam ne moom xam naa ne bañ ko waree def sax yàgg na parce que moo jiitu lépp, waaye daf fekk rek léeg-léeg xat-xati jamono yi mooy tax nga jiital lii teg ci lee, waaye nag lépp nu ngi leen koy ziyaar bu baax rek di leen jéggalu. xëy na tamit toujours actualité yi mooy tax léeg-léeg lii ngay jiital door cee teg lee. Hola kan jàlla ko de espagnol lay làkk moom. xam naa ne fan yi sax ñu ngi jot ay vidéo ak ay audio yu bari concernant benn kilifa ci benn problème, mais xëy na loolu sax taxul waxtaan wi jóg, donte dina ci dugg nag ndax c'est essentiel pour la vie d'un musulman et d'un mouride. mu fekk nag ñu yàggoon ci gëstu, ndax ñaar kuy dugg ci yoonu murid rek dangay wax maa ngi jébbalu, damay jébbalu, bëgg ab sëriñ nangam ak nangam. loolu nag moo tax xëy na bari na ci mbokk taalibe yi luñ fiy waxtaan jëmale ci yoon bi ak yu demee noonu, waaye sujet la boo xam ne seetlu naa ne liñ koy traité bariwul. Le pacte d'allégeance, le guide authentique, yooyu yëpp dafa am solo, te lu ci nekk. waaw sëñ Fallou Astou Ndiaye sama sëriñ sama xarit maa ngi lay nuyu. la baronne Seck, sëñ Fallou Astou borom alxuraan Mbàkke Bàlla maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar ci koor gi, di ñaan nga fasaale ma yowit bu baax rek ci naafila yi, donte nekkuñu Tuubaa it sunu xel ak sunu xol yépp mi ngi ci Tuubaa. waxtaan wi nag dañ ko doon xaw a bind waaye xaw naa jaxasoo tuuti rek mi ngi jëm ci jébbalu. am na leetar sax buñ ci jota am boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci kilifa gu mag,
ci moom la ne. moo tax naka jekk képp kuy wut lu baax rek même soo ko xamul sax xamal ni li ngay wut ci loxo yonent bi la ne. kon kenn mënta ñàkk wut dara ci loxo yonent bi. d'ailleurs wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin doy na sëkk ci loolu, ndax kenn génnu ci mbindeef yi te mbindeef yooyu yépp lu baax li ñuy bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla jaarale. kon ku jóg rek bëgg dara ci yàlla wala nga bëgg lu baax faw nga jaar ci moom. loolu nag mooy ay bëgg-bëgg nga xam ne yow am na loo bëgg mu soit mënuloo ko ñàkk, wala xëy na am na loo bëgg mu nekk sa bëgg-bëgg rek nekk sa bànneex boo ko amee, waaye nag nga jóg di liggéeyal yonent bi ngir yooyu. sëriñ bi nag li ko yàlla dimbalee moom sëriñ Touba il a eu un renoncement de soi, c'est-à-dire sëriñ Touba dafa dem ba toll ci digganteem ak yonent bi foo xam ne bëggatu ko liggéeyal ngir dara. nekkul ne parce que li ma yor maanaam li ma bëgg ci loxoom la ne, wala li ma soxla de manière indispensable mënuma koo ñàkk mi ngi ci ay loxoom kon il faut ma liggéeyal ko. déedéet, sëñ Touba il a renoncé à soi-même. dafa ne dama koy liggéeyal tout simplement parce que dama ko bëgg. dama koy woye parce que dama ko bëgg. li nga xam ne day mel ni dama ko yittewoo mënuma koo ñàkk te mu mel ni dafa jëm si sama jëmm laay jëkk a bàyyee ngir yonent bi. kon xam nga boo bàyyee sa bopp ngir yonent bi nekkatul loo xam ne da nga fiy nekk naan dinaa wutal sama bopp dara, dinaa bëggal sama bopp dara. déedéet, cofeel bu mu waroon a am ci boppam, war ko am ci jaboot, war ko am ci ay taalube wala ci keneen, mënatu ko am parce que moom nekkatul. mooy mahabbati al muxtaara sayidana xubbil mahaniya wal ahlina wal walada. donc mënuloo génnee Serigne Touba ber ko nee, parce que boo ko defee da ngay fausser philosophie ndax moom nekkatul. ku nekk mooy ami bëgg-bëgg, mooy am yitte. moom nekkatul, mënatul am bëgg-bëgg, mënatul am yitte, parce que dafa seey ci yonent bi, dafa dugg ci biiram ba seey ci moom ba jeex tàkk. kon kooku yaakaar naa ne kenn du natable ne boo connecté woo ci moom yaa ngi ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. d'ailleurs ñàkk a beru boobu itam ak ñàkk a nekk googu lu dul yonent bi rek nekk ci moom mooy li mu wax ne man amuma tariqa, dama fekk yonent bi mu rëdd aw yoon wi yàgg ñu dem ba jëmmi jamono
que li ma jot a xare est-ce que li ma jot a def ci wàllu diine li ma jot a sonn li ma lii li ma laa li ma lële ndax seytaane mënumaa dab bis ba ma juum wala ma def loo xam ne xëy na mën naa tax loolu yàqu ñu waxtaan ñëw ci yonent bi nag ne ko garantie la ñu bëgg léegi li ñu bëgg inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna maanaam ñoom dañoo bëgg ñëw ci yonent bi jaayanteeg moom boo xam ne jaayanteeg yàlla lay doon ci kaw seeni jëmm seeni alal ak seen lépp ñu jëndee ko loo xam ne dina leen garantil aljanna maanaam li ñu am moom dootuñu ko ñàkk dootul yàqu mukk te xam nañu yàlla ndax jotoon na garantie yu mel noonu ci lépp lu mu wax wala lépp lu mu nar moom sunu borom dara du ko dindi indi na ko ci tawreet indi ko ci linjiil indi ko ci alquran mu ne waaye wa awfa bi ahdiyi min allahi loolu mooy ñoom leer na leen ne bu ñu xesee ba jaayante ba yàlla nungul leen ko yàlla li mu wax dootu ci jóg mukk parce que yàlla moom il respecte ses engagements mais ñoom bi ñu waxee ak yonent bi ba noppi yonent bi daf leen xamal ne leen mënumaa leen a tontu lii ngeen di wax mënuma ko garanti waaye nag ci la yàlla wàccee aaya bi inna allaha ishtara minal mu'minina bi ba wa awfa bi ahdihi minallahi yàlla moom dina respecter engagement bi mu jël ak ñoom door leen a wax nag fastabshiro bi ba'yikum mu ne na ngeen bég ci seen jaayante bi xam nga def troc wala nga def benn commerce mu wóor leen ne tu as fait une bonne affaire loolu yàlla moo ko xamal jullit ñi saaba yi nga xam ne dañoo bëggoon a jaayanteeg yonent bi yàlla moo leen xamal ne vous avez fait une très bonne affaire en lui prêtant allégeance jébbal ko seen bopp jébbal ko seen alal jébbal ko seen lépp ngir bëgg a am garantie xam leen ne vous avez fait une très bonne affaire ci la leen waxee ni inna allazina yubayyihunaka innama yubayyihuna allah yadullah fawqa aydihim bu ngeen tàllalee seeni loxo moom mu tàllal ay loxoom ngeen jaayante na ngeen xam ne yàlla man nii maa ron sama ay yoxo ci seen suufi loxo yi voilà donc saaba yi am nañu bëgg-bëgg ci yàlla bëgg nañu garantie jaarale ko ci yonent bi mu xamal leen ne sunu boroom moo leen mën a tontu sunu boroom it xamal leen ni li ngeen bëgg moo jara bëgg c'est une bonne affaire def leen ko waaye defee leen ko nii mooy yonent bi ci boppam na ngeen tàllal seeni loxo moom mu tàllal ay loxoom ngeen jaayanteeg moom te xam ne yàlla mii leen bind moo jël ay loxoom ron ko ci seeni loxo waaw loolu mooy principe bi li ci topp sunu boroom
faw ngay ànd ak moom di liggéeyal Serigne Touba te am na ku fi nekkal Serigne Touba faw itam mu am honnêteté intellectuelle bu toll ni ay waxam ci biir ak i waxam ci biti doon benn. ndax bari na ci ñoo xam ne boo wéeteeg ñoom dañu lay gëmloo sax ne ñoo fi nekkal Serigne Touba te bu ñu wéetee ci biti di la wax ne lii kat mënuma koo ñàkk a wax ci biti ndax waxi maslaa la waxi rafetal la. maslaa amul ci rapportu njébbal, rafetal amu ci, jaayante la. c'est un commerce boo xam ne ku ko def sunu borom digal na la nga bég ci. mooy kat yow rafetal nga sa njullit sa keem kàttan léegi nag bëgg nga garanti, bëgg nga ngërëmul yàlla, bëgg nga koo xam ne bu la ëmbee ci biirub jibaam dootoo rëcc ndax yaa ngi ci biir jiba yonent bi nga jébbalu ci kooku. loolu dong la. waaye du caa gën ne sëriñ bi mën naa solu wala mën naa wax wala rëy na làmmiñ wala mën na addis wala nangam nga topp ko. faw nga xam sëriñ bii mooy kan, nga xam ko ci biir xam ko ci biti. su la nëbbee biiram ci wàllu yàlla wala mu nëbb la biteem ci wàllu yàlla mënatoo am confiance ci moom, parce que c'est un contrat qui doit être écrit noir sur blanc, noir sur blanc ngeen signé ko. wala boog mu nekk gentleman agreement. kii wax ak yow ngay wax ak moom ngeen waxante lu leer naññ te set wicc nga door ko mën a jox sa bopp. mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir mu ne la kat sëriñ bi lim ma doon wax dem naa ba gis ne nekku ca. waroo woon a dem ba ca biir nga door a gis ne nekku ca. ci biti ngeen koy waxante, ci bunt bi nga taxaw ngay waxanteeg moom. bu leen fàtte ne Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ci sëriñ Touba da ko ne sëriñ bu ma àggale ci yàlla lay wër. daa wax yitteem de. Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci sëriñ Touba ci bunt bi la taxaw wax yitteem. sëriñ bi xamal ko ne ko loolu sa yitte jooju mooy sama yitte. loolu nga ciy jàng. xoolal fa Cheikh Ibra Fall waxeeg sëriñ Touba ak fa ko sëriñ Touba tontoo amul différence. mooy sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall da ko ne damaa bëgg a àgg ci yàlla, sëriñ Touba ne ko may damaa bëgg a àgg ci yàlla. kon ñoo bokk fi ñu jëm. kon taalube bi ak sëriñ bi dañoo war a bokk fi ñu jëm. la tax sëriñ Cheikh Ibra Fall nag wëlbatiku topp sëriñ bi pour mu àggale ko ci yàlla, donte xamal na ko ne ñoo bokk fi ñu jëm. mën ngeen a bokk fi ngeen jëm, kii xam yoon bi dem fa dellu si demaat fa dellu si te yow nga bëgg faa dem te musoo faa dem, moom nag mi ko miin mu wër la faa yóbbu. moo tax Cheikh Ibra topp sëñ Touba. Cheikh Ibra topp ñëw na kër ñeneen waaye waxu leen loolu. jëmmi Bàmba jëm fa gis rek moo tax mu wormaal turu Serigne Touba toog fa ab diir jàll. waaye ku def listixaar ba gis Maxtaar Touré war ngaa xam ne bu jëkk daan nga defi listixaar xëy na day laaj ak négandiku. waaye ba mu jógee ngir war a dem Mbàkke Kajoor ci sëriñ bi listixaar la def. kon Cheikh Ibra du woon jaayil ci mbirum yàlla, du woon ko xamul mbirum yàlla, du woon ko xamul ni ñuy toppe mbirum yàlla. te amul kenn ci
àndul ak kenn te lépp lu mu bëgg a liggéeyal ci yàlla ci jamono mi ngi koy liggéey. waaye ne vous mettez pas en danger par rapport à certaines situations. nit kese la. am na ci jataay yoo xam ne sëriñu kub taalibe waruñu koo am. waaw jigéen ñi am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw mënoo xam ndax nguur gee leen yebal parce que am na nguur gi dañuy càmbar yenn kilifa yi yebal fa jongama ju weex tàll jox koy koppar mu ñëw ne la sëñ bi dama laa soxla dama laa bëggoon a kii dama bëggoon ñu wéet dama bëgg nga ñaanal ma weexal la 2 millions beneen yoon mu dellu siwaat jox la addiya 3 millions beneen yoon ngeen mujj ci kaw lal ba su ko defee mu def rapport wax nguur gi ne leen sëñ jiw ab saay-saay la te moo ko def. jigéen ñaa ngi lii jigéen ñaa ngi am na ci ñoo xam ne loolu dañ leen koy liggéeyloo. c'est de très belles femmes ñu ngi ci réew mi di bëgg a rey sëriñ si te sëñ Tuubaa noon na li wànq di def gerte moom la jongama di defub sëriñ. li wànq di def gerte dafa def fukki tomb sëriñ Cerno Kan moo ma ne sëñ Tuubaa daa def fukki tomb ne ma jataay bi sama baay fekkee na ko ne ma juróom benn yi ak ñeent yi dañoo bokkul juróom benn yi dafa def ñaari tomb yu jàkkaarloo ak yeneen ñaari yu jàkkaarloo ak yeneen ñaari yu jàkkaarloo daal di ne doom ak baay mag ak rak taalibe akub sëriñam mu ne baay day mën naa am doom ju ko gën fuuf ci saayir ak ci baatin mu ne waaye bu ko iñaanewul rek am doom ju baax mu ne rak mën naa gën magam fuuf ci saayir ak ci baatin ne waaye bu ko mag ja iñaanewul rek am rakk ju baax mu ne bii nag moo ci gën a bon mooy taalibe bu am sëriñ bu amub taalibe bu ko gën fuuf ci saayir ak baatin mu ne waaye bu mu ko iñaane bu ko iñaanewul rek am taalibe bu baax daal di wax ne ñeenta ngi nii yoo xam ne nag muy jongama akub sëriñ ak saay-saay ak buur mu ne buur dafay ragal ab sëriñ ndax bu ko fontoo da koy duma tekki ndombal tànkam daal ne ab sëriñ dafay ragal jongama ndax bu jaxasoo mu def ko ni wànq yi def gerte day naan leer ga ne jongama day ragalub saay-saay ndax saay-saay ba da koy nax foowee ko am lum def ca moom
on parle de mondialisation, maintenant on parle de beaucoup de concepts qui font en sorte que on dirait qu'on cherche un bon vouloir vivre ensemble mais du dëgg li ñu bëgg suul mooy l'islam li ñu bëgg suul mooy jullit yi ni ñu gëmee yonent bi ni mu doonee seen référence ci wàllu dund ci wàllu denc soxna ci wàllu yor kër ci wàllu loolu lañ bëgg dindi c'est-à-dire jikko yu rafet yi wa innaka lala xuluqin azimin la ñuy màbb te yéen jullit ñi yëgu leen ko moment bi ngeen di toog nag di waxtaane ay kéemaan te karaama kenn mënu ci sukkandiku parce que sëñ bi bu jullee ci géej gi ñun duñu mën a julli ci géej gi alors lan la ñu war a mën a jàngee ci julli géej gi sëñ bi mais détermination bi mu am ci taxaw ci l'islam muy ci géej gi muy ci jéeri ji détermination bi mu am ci jaamu boroomam ak bëgg gi mu bëgg a topp boroomam quelle que soit la situation léegi nag nga wëlbatiku yow murit bi nga xam loolu ndax diggante Sénégal ak Amérique ndax diggante Sénégal ak France war nga fee mën a doonu tubaab bu dof ba bu waxtu julli jotatee nga ne non j'ai pas le temps ouais la vie est compliquée fu ñu la fekk ngay jàmbat ak a jooy loolu dara jaru ko jullit day dundub jullit ak foo mën a ne murit day dundu murit ak foo mën a nekk dëggal ko rafet ko nekk ku positif ci àddina nekk koo xam ne aussi débat buñ la mën a woo mais nga mën a taxaw défendre sa position sans jeter le discrédit sur les autres fan yi rek ñu ngi wax affaire vaudou yi am na ko taxaw di pourquoi lui jeter la pierre comme ça bokkuñu mais il faut juste lui expliquer que on ne peut pas comparer la progression du mouridisme au vaudou c'est pas possible parce que le mouridisme est basé sur une tawhid une science boo xam ne day développer l'unicité de Dieu alors que dans le vaudouisme il y a beaucoup de divinités c'est pas pareil il y a beaucoup de divinités dans le vaudou et ces divinités-là on ne peut pas même s'ils ont une fête du 10 juin on ne peut pas s'organiser de telle sorte qu'il y ait un engouement pareil à l'islam c'est pas possible parce que ce qui se passe à la Mecque ça ne se passe pas ailleurs c'est un des socles de l'islam ce qui se passe aussi au niveau de Touba c'est un ziar c'est un événement un événement par lequel on rend grâce c'est une action de grâce qu'on rend à Allah subhanahu wa ta'ala ça n'a rien à voir avec ce qui se passe à la Mecque parce que c'est pas comparable même si statistiquement le Magal peut déplacer 5 millions ou 6 tout ça c'est juste parce que c'est une action de grâce et cette action de grâce-là fait grandir l'islam et le prophète qui est aujourd'hui l'homme le plus honoré du monde islamique loolu bokkul que Serigne Touba aussi soit passé par le Bénin ça fait partie de son périple ça n'a rien à voir avec lui il savait où il allait à tout moment parce qu'à un certain moment on s'est rendu compte que quand il commençait à faire ses affaires on envoyait soit un courrier ou un télégramme qui faisait en sorte que le cheikh devait se déplacer ça n'a rien à voir avec le voyage de Béhanzin il s'est rendu au colonel Dodd parce qu'il croyait qu'il pouvait discuter avec lui et venir en France voir le président de la République. Il a été trompé. Il a été envoyé en Martinique. En Martinique, Béhanzin s'est converti au christianisme. Après avoir quitté la Martinique, Béhanzin a été déporté en Algérie où il est mort. Dans le seul rêve de pouvoir ou de vouloir retourner au Dahomey. Ce n'est pas le cas de Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba a eu un périple pour une durée bien déterminée qu'il connaissait d'avance. Il savait où il allait d'avance. Il savait ce qu'il faisait. Et il savait qu'il allait revenir au Sénégal auréolé de gloire. Et il est revenu en 1902 au Sénégal. Il est encore allé en Mauritanie pour 5 ans. Mais Serigne Touba a vécu dans la privation de tous ses droits parce que c'était tout simplement en rapport avec le contrat qu'il avait lié avec le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Mais la captivité de Serigne Touba, entre guillemets, au Dahomey ou au Gabon, était devenue juste une formalité parce que le cheikh était livré à lui-même. Il avait ses propres activités. Où avait vu un prisonnier rentrer avec
mais des valises énormes d'écriture. Où avez-vous vu un prisonnier rentrer avec autant de bagages? Non. Les autres, ils sont tous morts déportés. Lui, il est rentré auréolé de gloire. Parce que lui, il œuvrait pour Allah subhanahu wa ta'ala et son prophète. Alors que Béhanzin, Sékou Touré et tous ces autres déportés et tués entre-temps œuvraient peut-être par patriotisme, mais ils voulaient sauvegarder leur pouvoir. Ce qui n'est pas le cas de Cheikh Ahmadou Bamba. Donc, la gloire de Cheikh Ahmadou Bamba, l'événement de Touba, qui est actuellement une action de grâce du 18 Safar, ne sera comparable à rien du tout dans les autres événements islamiques du monde, et surtout à un événement qui n'est pas lié à l'islam, mais à une autre religion, si je peux me permettre, polythéiste. Donc, on n'est pas dans le même cas. Loolu moo tax jarul xuloo jarul xeex faw ñëpp tudd sëñ Touba ku yor sa lu baax fi ne bëgg mu développé sax danga naan naa jéem a def ni waa Touba wala naa jéem a def ni kii waaye bokkuñu. Béhanzin est rentré après sa mort au Dahomey, après une très longue bataille juridique de son fils qu'il avait envoyé à l'école et qui a tout fait pour rapatrier le corps de son père. Malgré le courage du vieux, nous ne sommes pas dans les mêmes dimensions, ni temporelles ni spirituelles. Loolu mooy li ci nekk. Almaami Samori yàlla dafa dogal itam sëriñ bi sax ci boppam foofu la fasante woon ak moom wëllëre. Loolu moo indi woon Sékou Touré Touba. Te loolu yépp ay jaar-jaar la ak mbir yu rafet yoo xam ne diggante sëriñ bi la ak boroomam. waaw ndax boroomam rek la doon jëflanteel. moo tax fi mu jaar boroomam rek toujours sëriñ Mountakha di ko wax kenn jaaru ko fa. fi ko boroomam jaarale it jaaralewu fa kenn. waaw kenn mooy waxtaanu nu mu tuddati sëñ ma fari Kumba Lawbe ba ak Buukunta Njaasaan muy waxtaan woo xam ne ci la ko Buukunta leeralee woon na ko sëñ yàlla day fi mu ne mayeetul dafay jaay te li muy jaay yépp jaay na ko Cheikh Ahmad Bamba. waaw ne ko man mii keroog ba muy jaayanteeg moom fekke naa ko keroog laa ko laaj ruq bii nga xam ne daa mel ni soxlaam demu ci mu ne ma fabal. waaw loolu nag moo dëggal loolu rek te sëñ bi laaj na ko it sëñ ma bànju na ko nu ko ma fari waxee ba mu waxee ba àggal dana ko la ca mata yéem de mooy lam ne fekkee na ko te wax na dëgg de fekkee na ko. waaw kon ñi xam yàlla wala ñi am dara ci yàlla xam nañu Serigne Touba waaye nag ñi xam ngor xam jom xam fit xam fulla xam fayda te dajeeg Serigne bi ci tukkeem bi xam nañ ne góor gi góor dëgg la. waaw dara tubaab yi damuñ ci moom xat te delloosi nañu ko niñ ko war a delloosee. ñoo ko yóbbu ñoo ko delloosi ñoo dugg ci moom ñoo ko ne buñ génnee mbaa doo dugg ci ñun ñoo mujj di ko muslu. te loolu lépp li ci gën a yéeme mooy ni mu taxawee psychologiquement ni mu taxawee moralement ak idéologiquement ni mu dogoo ci yonent bi ci taxawal l'islam ak ci taxawal yoonu murit. loolu mooy li ci nekk. moo tax jullit ñi waruñu di ragal falsafa waruñu aussi di ragal yenn débat yi parce que loolu moo ñuy ubbi. boo ko deful ci l'islam def ko feneen te mën nañ laa convaincre ci dugg ci lu kenn xamul. ñu leen di jéggalu guddal gi di leen sant bu baax teewlu bi di leen gërëm di ñaan yàlla ak Serigne Touba yéene juñ ci am ci wax lu baax rek ak wax loo xam ne dina mën a yeete Serigne bi nangul nu ko. lépp lu ci dëng nag man mu dëng mii la lépp loo xam ne rek dëng na ci man mu dëng mii la waaye du sama yéene te du ki may waxtaane ndax ki may waxtaane du kenn te kenn du moom. yàlla na nu yàlla dimbali te saxal nu ci barkeem. dinañu dellu si waat ak yéen ci yeneen waxtaan rek incha allah. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sant nañ leen yéen ñëpp te gërëm leen.